ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla buur bi subhanahu wa taala moom mi moom ab taw di ko wàcce ngir ay sabab ngir jaww ju tàng mu bëgg koo féexal ngir yërëm ay jaamam waaye borom bi am subhanahu wa taala gàncax yu maral mu bëgg leen a xettali dana tax mu wàcce ab taw waaye borom bi subhanahu wa taala jur gu bëgg naan te ak dex ak i déeg mooy seeni naanuwaay borom bi wàcce ab taw ngir jur googee am fu naane waaye borom bi subhanahu wa taala wàcce ab taw ngir ñoo xamante ni ci mbay la ñuy fàggoo luñ dundowaat ba déwén borom bi wàcce waat ab taw kooku noonu ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko bàkkin weyelloo ca moom ndax waxtu yi ajjuma gi weesu jaww ji tàngoon na tàngoor woo xamante ni néew na ku daan tëdd ci néeg te wutoo lu la ëpp da nga wut uppukaay baa nga yor uppuwaay waa nga tëdd sax ci ëtt ba guddee fa baa nga yéeg ci kaw xadd mooy ci kaw terrasse ba guddee fa lépp ngir jaww ju doon waaj di la wan ni la maa ngi lay waaje indil lu la noppal ci tàngoor wi di togg ndox waaye bi mu tawee ñu baree bari yéeg nañ xéewalug suñu borom ci fanaan ci biir néeg te jarul uppuwaay ki ñu ko defal kan la ki ñu boole bind ñu ñépp xam li ñuy jariñ xam li ñuy lor yërëm ñu kookee mooy borom bi subhanahu wa taala moo tax ku tëdd ci néeg fan yii te dara tàkkul ngay yëg féex war ngaa santaat ki la ko may war ngaa santaat ki la bind tax ñu ñépp a amel yàlla njukkal ñépp a ko amel njukkal doomu aadama nag xéewal da koy jige ba day fàtt bëtam waaye néeg bu féex rek xéewal la ndax am na kuy fanaane taxaw tàngoor moo ko tee nelaw am ku tëdd ci néeg ba xataay ba mu bokk koog mbooloo moo ko tee nelaw yow mi tëdd ci néeg bennum néeg yow cundum mënoo koo feesal yaag say bagage ba am na beneen espace boo mën a jullee am espace boo mën a recevoir ay gan ana ña amul espace bu tëral seen yaram anañu gënoo leen ndey gënoo leen bàyyi nattoo leen tëral kon li mat a sant yàlla bari na lool li mat a gërëm bari na lool mbokk yi julli nañ ci nabil Mustafa alayhi salaatu wassalaam dellu siwaat nag ci bind yi nuy faral di nafarante bind bi ñëw na ci waxtoom di bind boo xamante ni ci ponki lislaam yi ci la bokk muy bind bu ñuy wax ASSAKA mbokk jullit yi borom bi subhanahu wa taala moo wax yonent bi ni ko jëlal ci alali jullit ñi ASSAKA jëlal ci alali jullit ñi ASSAKA foofu da ko jox ndigal xus la ko wax jëlal xud min amwalihim sadaqa jëlal ci alali jullit ñi ASSAKA kon képp ku teewal njàngalem yonent bi kon ASSAKA dañ koy jëli ASSAKA dañ koy jëli jamono ja l'islam amee état islamique état bi moo daan organiser commission yu jëli ji ASSAKA buñ demee ba état islamique amul nag ASSAKA dañ koo war a génne joxe ko ana ASSAKA googu ñuy joxe lu muy jariñ yàlla lum ñu digal sunu njariñ la du njariñam ASSAKA borom bi nee na day laabal xolub ki koy joxe xolub ki koy joxe da koy laabal ci goree di wut day wan boromam ni ko man goree di wu ma sédd nga ma sant nga ma séddale ni nga ma sédde at mu jot nga ma sant ma séddale maa ngi séddale waat ci li nga ma sédd borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg jaam bu gore ndax ku benn palaat regg buñ la joxee mbana dañ laa séddale loo ku palaat regg buñ la joxee mbana dañ laa séddale loo te bari na jaamu yàlla yoo xamante ni liñ leen jox ñoo seeni doom ëpp na ca kon dañ leen a séddale loo dañ leen a séddale loo moo tax borom bi ni da ngeen ma séddaleel ASSAKA ji ndax dana laabal seeni xol ci ni goree di woo leen kon ku joxewut ASSAKA ndekete da ngaa goree di kon borom bi moom mu ngi doon wane jaamam yim jox tam yëg ni moo leen jox ñu gore nangul ko mooy joxe ASSAKA dana ko wane waaye doxe ASSAKA dana sellal alal tutahhiruhum
waaye watu zakkihim joxe asaka day sellal alal waaye asaka tamit dana jegele diggante ku ñàkk ak ku am borom bi bëggul julli ñi ñuy xàmmee way am ya ak way ñàkk ya loolu gënalu ko sunu borom lim bëgg mooy ñun ñépp nanu yem te ñim jox nan séddale ñi amut moo tax mu ni walladina fi amwalihim xaqum maalum lissaaili wal mahrum ci biir borom alal yi am na ñaari àq yu ma ci dugal ñaari àq yi bu ko borom alal yi joxul seeni borom na seeni borom waaxu ba ci seen buntu kër ñu laaj ko mooy ñi nga xamante ni danoo dem ba yalwaan rek lan sës lissaail yalwaan rek lan sës ci yalwaan rek lan sës dem nan ba sës yalwaan a ci des nan dem yalwaan yi laaji ak ñi nga xamante danoo diiñ ba du yalwaan nan leen fekk fa nu nekk ca diiñ ga ñu jàppale leen gaaw leen a wallu bala ñoo génn di yalwaani ndax bari na koo xamante ni la muy sol day jag lool waaye jiba ja dara newu ci lil fuqaraa allazina uxsiru fi sabilillah la yastati'una darban fi l ard yaxsibuhumul jaahilu agniyaa ku leen réere boo doo rombee da nga yaakaar ko am la te mina taafuf ngor ak fegu ak dignité moo tax nga yaakaar ne ko am la waaye boo leen roo foo xam ne kenn gënu ko ñàkk mbokki jullit yi alquran day bañ kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaa minkum diggante ñi am ak ñi ñàkk séparation bu sori di ci am tax na mu ni nan génne azaka di ko joxe mbokk yi bokkal yàlla l'islam nag keroog ba muy organiser azaka ba mu ko commencé organiser ba nim ko bàyyee organiser ci xalifa Omar ibn Abdul Aziz ci xilaafaam 40 ans la Omar am Omar ibn Abdul Aziz dundam gi 40 ans ci la yam mu jiite état islamique ñaari at ak genn wàll ci ñaari at ak genn wàllam ñaareelu atam ci lañ joxe azaka di wër ci adduna bi kan moo ko yayoo mu jox commission bi ñuy séddale ji asaka ji adduna bépp wër nañ ci monde islamique kan moo yayoo asaka gisuñu ko commission yi doon wër adduna bi yor asaka yi delloo si waat nañ asaka ji ci trésor public ñu delloo si waat ko Seydina Omar ibn Abdul Aziz ni seet leen waxambaane yi mat a takk soxna ngeen convoqué leen woo leen ñan ñoo ci bëgg soxna te amuñu can ñooña ñëw bindu ni ñoom dañoo bëgg soxna te amuñu can ñu jox leen can jox leen yóbbal ba pare asaka ja desaat mu ni xool leen ñi amee bor te di jullit te amuñu luñ ko faye borom bor ya ñëw ñu fayal leen seeni bor ba ñooña jeex takk te asaka ji desaat mu ni xool leen ñi dëkk ci kër yu yamamaay te dëkkin wa demewut noona ngeen jël ci asaka ji tabaxal leen dëkkuwaay tabaxal nan ña ko yitte woo woon yépp asaka ji desaat ca la daal di wax nan xool suñ mbokki dëkkandoo chrétiens yi ak juif yi ñi nga xamante ni bokku ñoom diine te am na ñu ñàkk ca ñoom ñu dimbali leen ci asaka ji mbokk yi organisation bii lan moo tax l'islam ñàkk ko asaka kon du ay 2000 francs yu ñuy séddale ak i saako ceeb yu ñuy jënd di ko joxe bari na borom alal yu baree bari seen asaka day mel ni dañ ciy taaxuraan seen asaka day mel ni dañ ciy ngistal seen asaka day mel ni dañ ciy wane gis leen ma rôle bi asaka tax a jug duñ ko def mukk asaka daa am rôle bu ko tax a jug asaka regloowut nit ñëwul pour nit ki regg asaka daa ñëw pour ak ñàkk jóge fi asakay muurum koor moo ñëw pour nit ki regg waaye asaka gi ñuy génne par at dafa ñëw pour ñàkk jóge fi ñépp am liggéey am sutura boobu asaka nag 2000 francs ki 10 000 francs ak i 1000 francs réglé wu ko ak jënd sa saako ceeb di séddale par pot wala jënd ay saako kenn ku ne ku ñëw nga jox ko du noonu asaka jooju takk million ngay génne ay million ngay génne mu def takk kenn gënd loowu la ko ceeb ci sa bakkan nga ko jënde ndax sant ñu la woon amul texte bu ñu la jënd ko ceeb séddale ko amul texte bu ñu la jënd ko suukar séddale ko
yow ay millions nga génne jox ko ñaari nit ñu liggéeyi ji bu déwénee ñu génne waat ay millions nga génne jox ñeneen ñooña génne jox ñeneen bu yàggee ñàkk jóge fi moo tax ñun la borom magasin bu mag bu génne asaka sa surga yi nga jël ci biir place bi ñu doon liggéey alal ji ba nga mën a génne asaka bala ngaa jéggi magasin bi surga yee njëkk ci asaka ji bari na asaka gu jéggi place ban ko liggéeyee warut ndax ña liggéey alal ja ba tax ngay génne asaka ñoo ngi toog yitte woo ko te salaire 75 000 nga leen amal par weer te 75 000 mënut a régler seeni situation kon yow bala ngaa génn di seeti keneen asaka ji ñi liggéey alal ji ñoo ci gën a yey boo leen joxoon asaka ñu def ni yow ubbi leneen ëllëg bu ëllëgee ñu gën a jox ñeneen waaye ci bunt bi nga leen di romb wala ngay convoquer ay nit ñuy dugg ak génn ngay joxe par enveloppe ñu koy séent amuñu ca dërëm te kenn gënu leen ca yey seeni ñàq ak liggéey seeni pexe ko liggéey dàq seeni nelaw ak liggéey nga toog fi nga toog ñoom ñuy xëy ko wàcc nga ne ci yeneen activité boo demee ba bay génn asaka nga gore nag nga gore asaka ñëwul pour régler xiif ak ñàkk la fiy jëlee kon képp kuy génn asaka di ko séddale 2000 francs yaa ngi ci gàtt ku la ñemewut nag du la gàgganti ku la ñemewut du la gàgganti ndax 2000 yam cee am koo ci jox 10 000 tamit borom xam-xam tamit du la ko wax ku ci am saaku ceeb tamit du la ko wax waaye bu la ñemee tey wax dëgg te yàlla rek ñor ko fi nga jaar du foofu ki nga jaar du foofu ki nga jox 10 000 lu 10 000 man ci moom lan la 10 000 man ci moom te yow yaa ngi génn asaka ay millions boo ko joxoon ñetti nit ñu jaare fa dem bu ëllëgee ñu génne waat asaka moo tax ci loolu ngay gis asakay jur l'islam du génn loo asakay jur mukk gàtt bu góor gàtt bu jigéen rek ngir gàtt bu jigéen bi buñ ko génnee day jur bu juree beneen jur bu yàggee bu amee ñetti gàtt yu jigéen yu jur bu yàggee mu am gétt amul jur bu ñuy génne asaka góor di fa génn dan naan la boo amee góor kese demal nga weccee ko gàtt bu jigéen ci beneen gétt joxe ko waaye soxlawul asakay gàtt bu góor ndax lan danoo bëgg muy jur di dem kon ñoo ngi nafaraat sunu bopp nafaraat asaka fi may daanele sama kàddu nag ku yàlla dénk loo mën a génnee asaka te génnewoo ko borom bi tëkku na la borom bi attaqué na la guerre tëkku na la nee na li nga yor ci borom asaka yépp war ma koo génneel joxoo ma ko ndomba laa koy takk ëllëg takk ko ci sa baat bi di la direk sa wara walhiyaasu billah sa yutawaquuna maa baxilu bihi yawma alqiyaama sa yutawaquun maa baxilu bi lim nayoon bañ ma koo jox bun dajee rek mu xam ne waroon na ma koo jox dinaa ko dajale lépp ba matum ndomba mot ëw ko ba mat takkal ko ci baat bi lépp wër ko ñépp xam ni kii moo daawul génn asaka te mbokk yi imam Sawkaani rahimahullah wa radiya anhu fekke woon na rob bu yéeme bu mu doon taxawu mbokk ma ku yaakaar woon la ci gis-gis nag ndax moom jamono jooju moo nekkoon mufti la am ci dëkk ba mu nekkoon jàngkat yu bari xam nañ Sawkaani jullee nañ rob bi ba noppi mu koy gunge dem ci armeel yi bin gasee bàmmeel bi ba noppi ba denc mbokk ma rakkam ju mbokkaloon ndey ak baay fàtte woon fa kalpeem mu ñëw alal ji mu yoroon ak peesam yépp des ci bàmmeel bi mu dem di dabu jiwaat kalpe ba bi mu gasee bàmmeel bi fekk ñu bàmmeel bi saxaar ci biir tàng jër di saxaar loxo bi ba mu ko dugalee daa lakk mu ñëw di jooy ñépp jaaxle ci jooy gi muy jooy ci dëj bi mu doog a nettali xissa bi laaj ko yaayam ni ko moom de jaamu yàlla yépp fonkoon na ko waaye asaka daaw ko génne xam naa ni daal bu amee lu mu koy teele duma léegi nii mooy ñàkk génne asaka nga ni moom xaaruñu ñetti fan juróom-ñaari fan waaye moom ca sansa la njaboot gi yeweeku rek yàlla commencé mbokk yi dars yi jàngale wuñ ko ngir tiital kenn dañuy laa biire képp ko yor jikko yii ak képp ku lislaam teg lii nga teel a jug ci sa bopp teel a defar waat ku ci nekkoon nga góorgóorlu waat ku ci nekkul nga xam ni lislaam dalaa am lu mu la teg te dala koy laaj te bu la ko laajee ëllëg am na lu mu warlu ci yow borom alal yi tamit yàlla nañ am wërsëg ak am borom xam-xam yu leen ñime borom alal yu bari
borom xam-xam dal leen di wayaan rek dal leen di wayaan rek dal leen di wayaan rek ba ragal nañ leen ci wayaan gi ba ragal nañ leen ci wayaan gi borom xam-xam du faale borom alal da koy wor ma rek waaye du ko ragal ngir am biir bu ne doomu aadama biiram bu ne borom bee ko yor waaye du borom alal yaa ngi tedd te xamoo ko woon boo la demee ba xam ko bul toroxlu sa kanam ci kanamam sa bopp ci kanamam yaa gën a màgg borom alal rasulullahi nga wuutu ana rasulullahi noo koy wuutoo di toroxlu ci ay dërëm mbubb bi mu la sol joxal ba tax ñi ko wax dëgg da nga ko simmi ñu sang la sangaat la beneen yére robi la borom alal yu bari ñu ngi juum te kenn ñi ma leen a gàgganti ku leen gàgganti yaakaar ni pet seen dërëm yi boo petee seen dërëm yi des ak yàlla yàlla gën alal te moo ko jox boo ko doyloo te ragal ko mu jox loo ko tawil lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqi ya allah wa damiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana ya allah ya allah wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahri ya allah wa afatin haaqatin ma qussatin mihanin zalzalatin shiddati walfaqri ya allah ihanatin gillatin ma dillatin galabin wafaqatin atasin waljuhi ya allah bur yàlla yaa mën a fal yàlla nga ñu fal bur yàlla yaa mën a yëkkati yàlla nga ñu yëkkati bur yàlla yaa mën a teral yàlla nga ñu teral koo teral dootul torox yàlla nga ñu teral bur yàlla yaa mën a suturaal yàlla nga ñu suturaal koo suturaal du weeru yàlla nga ñu suturaal koo suturaal du weeru yàlla nga ñu suturaal koo suturaal du weeru yàlla nga ñu suturaal bur yàlla yaa mën a fat yàlla nga ñu fat koo fat du fanaan biti yàlla nga ñu fat yàlla nga gis lu yàlla nga ñu may ñu gis rasulullah yàlla nga ñu may ñu gis rasulullah yàlla nga ñu may ñu gis rasulullah yàlla nañ dund ci teraanga ak ngor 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 bu la dee wuy ji yàlla na nekk jaam yoo gërëm bu la dee wuy si yàlla na nekk jaam yoo gërëm yàlla bu nuy sunuy noon ree yàlla bu nuy sunuy noon ree yàlla bu nuy sunuy noon ree allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim